asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jaajëfal ñëpp ñu wax ne tey ñun waa ay responsable di ay leader politique bokk ci organisation bi ñuy wax PRC nekk allié Benno Bokk Yaakaar ñoo taxawoon tey pour wax ak waa Sénégal ñu voteel Benno Bokk Yaakaar le 31 juillet 2022 te am nañ ci yaakaar ndax depuis parrainage depuis campagne yi képp nga xam ne bokk nga ci PRC yaa ngi lëkkaloo ak waa Benno Bokk Yaakaar di wone sa njàmbaarte wone sa bëgg-bëgg ci PRC wone sa pas-pas pour que Benno Bokk Yaakaar gagné élection yi nga xam ne mooy élection 31 juillet 2022 yi ndax mooy suñu ndam ndax réew mi tey ñëpp xam nañ continuité bi nga xam ne moom la ñëpp gis mooy njëriñu réew mi mooy la nga xam ne mooy stabilité réew mi tey bu ñu seetaanee ba voyu yi nga xam ne ñu ngi taxaw bëgg a jël assemblée ne dañ fay am majorité wala cohabitation danañ ko fa créer kon nag yow Sénégal xam ne réew mi tas na yàqu na voyu yii kenn du leen jox réew mi voyu yii kenn du leen jox majorité assemblée ndax na ma ko waxee mooy ay bandi lañu te bandi yi kenn du leen jox réew mi Sénégal nag ñu ngi wax ak ñëpp nañu xippi seen bët yi xam ne tey stabilité réew mi ak jàmm réew mi mooy ñu voteel Benno Bokk Yaakaar le 31 juillet 2022 ndax wax nañ ko fi tamit léegi que ñu ngi ak ay projet yu njëlee bitim réew pour yóbbu jeunesse bi ñu dem liggéey ci fële nga xam ne mooy Qatar avec la coupe du monde 2022 à Qatar au Qatar ak li nga xam ne ay projet agricole la fële ca Espagne ak ay projet yi nga xam ne ay diplôme international la fële ca États-Unis ak fële ca Angleterre moom la ñu demoon lijjanti ak suñuy partenaires indi nañ ko ci réew mi te président dina ci jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo porteur de projet yi mun ñun ñi nga xam ne ay opérateurs économiques lañ ay investisseurs lañ développé fi tamit loo xam ne dina joxe lu tolloog 50,000 emplois ci jeunesse bi fële ci Petite Côte ba mu nekk projet boo xam ne projet immobilier la boo xam ne bu yàgg di ngeen ko gisal seen bopp. donc loolu lañ ñëwoon wax ak waa Sénégal ne dinañ ko fi teg jeunes yi gis ci seen bopp père de famille yi gis ci seen bopp mais suñu yaay yi gis ci seen bopp loolu nag pour que mu gën a nekk lu concret na nit ñi gën a taxaw voteel Benno Bokk Yaakaar ndax président de la République dinañu jàppale ci projet yooyu ba ñu taxawal ko nga xam ne ndaw ñi njooy biñ doon jooy dina wàññeeku ndaw yu bari dinañ liggéey te ñëpp xam nañ ne li Ablaye Wade réussirul du Sonko koy réussir du ñoom Barthélémy Dias ñoo koy réussir lu dul ñu ngi nax jeunesse bi bis buñ fi ñëwaatee ba ñu jox leen ay député pële ci assemblée nationale amul dara la nga xam ne war nañ ko mun a fajal jeunesse bi donc ñu ngi wax jeunesse bi nañu jóg nañu yeewu taxaw xam ne ñun ñi nga xam ne ay opérateur lañu réew mi ñor ñu ngi def suñu kéemtalaay kattan te ñun ñii li ñu nar a dugal ci réew mi bu duggee fii jeunes yu bëri dinañ liggéey suñu yaay ak suñu papa yi dinañ noppaliku loolu mu nekkoon kàddu yi nga xam ne mooy projet yu ñu fi indi te am nañ ci yaakaar bu baax a baax te président de la République il est disponible pour que projet bi nekk projet yoo xam ne yu concret la loolu lañ ñëwoon wax ci Sénégal wax ne na ñëpp voteel Benno Bokk Yaakaar bu kenn voteel voyu yeeg bandi yi ma seen fii nañu voteel Benno Bokk Yaakaar te am nañ yaakaar que Sénégal yëpp dinañ voteel Benno Bokk Yaakaar donc loolu moo nekkoon li ma doon wax ne ndam li leer na te bu soobee yàlla moom 65% la victoire est claire donc loolu mooy la nga xam ne la ñu gis di ñaan Sénégal yëpp jàmm di wax ne bu soobee yàlla bu élection yi bu ñu voté ba pare danañ ànd ak ñun ak waa Benno Bokk Yaakaar yëpp feeto victoire bu soobee yàlla incha allah loolu moo nekkoon kàddu bi jërë ngeen jëf. Seydi Gaye Siridi Mbato
Bokar Kan sare ni wara ye sare Seydi Kan